yoo xam ne ñi duñu xobe ci yow gis nga man tey bu may jógee sama kër sama doom yi 16 lañu ku nekk mu ni ma cotisation bu ñu waxoon buñ ko war a def puisque yaa ngi dem seeti Sonko 16 mu ngi ni ñu jox ma pour addiya yi loolu dama lay ñaax rek mooy na nga yàlla moo la aar waaye nag bul wóolu kenn bul wóolu kenn dama lay conseiller même sa brosse sa dentifrice sa pâte sa brosse booy brosse xamal foo koy def ak barke alxuraan bii laay amul amoo ko le président Yasser Arafat a été empoisonné par les Israéliens xam nga fu ñu ko def booyam cuisinier moo jël poison bi def ko ci brosse bi mu ñëw brosse ci la jaar dee